ñom ñaar la ni geut yaangi deg lo defal ki defal ko ka ca dess moy deug sama deret la nak te sama deret duma ko romb muy dof wala ñu nan ko cham ba jaaja xalaatumako sey bi nak mom la bëgg mu am tax jaaj nek nit yow nday xam nga ni man du may kuy par parlo ay doom doom bu nek ak nga amé moromam ñoyam yow xam nga ni yow sama njabot ci deug rek la len di tek doxuma ci len lo xamanteni ay tiaxan la ba nga fi ñewé dama la wax kaddu yu leer nañ ni la lepp lu war dox ko lepp lo wara yobbu ko ak ko wara andal mu bungé la nga wax mani la sey bi day am bu nexé yalla suñu borom kon lama ci man mang ko ci def wa leg lan mo le tré validé dom rek la té dayem place do ak numu mën ta tollu ci aduna rek may doon kilifa té bu nexé yalla suñu borom tank sama barken bi rotul jazz day tak xalé bi mo ngi bëgga yex nak bu nexé yalla ndax di waj nak ba sa doon dof nak musse baladé di waj ba sa dom yenuy dalam du top mbalit mi ak seen yi musse bala xam nga nak luy fulak fayda papa na validé moy deug papa mom amul lumuy validé sax ak lumuy ñak validé papa lima la wax légui dom la rek dom rek la té dom rek lay mëna doon mënul doon lenen wa légui kon yow ya seen kilifa té man na seen bajjen jox ma jour mo yobale ko li jeex li mat enfin waye nday man lima ci jaaxal xalé bu jigen bi dafa bañ dama ni la lolou du ci dara bo gisé mu bañ jigen ju nek jigen nga te jigen day sagu te jigen yag na sagu yaangi deg yow dal papa mom na nangou rek na valider rek li ci dess makoy géré man sen bajjen bi Jazz wa jazz eh lan mo wara sa togaay mbedd bi xana do mané histoire yi passé motax nga melni de yow jazz ya xoss bob jazz lan mo sa problème ki xana waxuma ak mom jazz ah ok ya wax deug yow pourquoi pas nga tourner la page yow ki tax ngay misère ni tourner page am moongi dundam nek si jam moy xapi yow nga ne yow yaay yow do xapi jazz nga beug jazz gor ya la nga han ya ma deg est ce que tourner page bi nga dundu sa dundu nga nek ci lenen lan mo la jaral li yow ki tax nga misère ni koku moy si jam moongi sante yalla yow nga ne yow do dundu pour lan nga beug exact yow zé mak mom nexotuñu sax jamono biñ tolni à cause de toi defaratal sa bop nga wut kuko dak ah
xolam woutal kuko dak kuko gëna paré nga dund sa dund lola lay conseil mo gëni nek fi di misère ci ko xamné lijeenteetu la han xalé yaay fi am pagay kou la gëna rafet nga ne ki la nga nek fi di misère lan mo la jaral li zé amna mo mënul genn sam bon il faut nga xam lolu man lén kessé ma jaaxal xam nga moy lan lu waral changement bu mu changé mais lolu moma causer problème actuellement té amul kenn ci yeen kuma mëna wax li mo tax zé changé amul kenn ci yeen amul kenn et que pourtant yeen bok même gal légi après nga wax c'est lan yow zé ya tax né xotuñu mak mom mo bëggone bëggatul légui lan moy problème bi lu la téré nga tourner page bi hein défaral sa vie nga bayyi lepp hein jëlé lepp nga tok ci loxo yalla mo gën yamay dég jazz bayyi triste bi man ma la ko ñaan ngir yalla ak yonenté bi wuy ma yo xamé yow sama xarit nga hein man sa jamm rek la lay ñaanal te mom la la bëggal aussi bëgguma len lu la metti sama rakku jëkkeul nga ni ma def sama jëkkeul non la la def yamé dé tourner page bi yamé dé est ce wa wuyuma xolal sa kanam bi yaangi triste ken xamul lu ngay nduro tok fi koñ koñ bu nek nga tok fofu pour lan ñu la warul xamal sax dañ lay xamal actuellement bay mu sédd nga tourner la page est ce dé nga ma wa wuyuma nak changer nga bayyi lepp ma ngi ñew dem waxna la li ma lay wax nak paré na ci bul nangu kenn yaqal la sa dundu li nga wara dundu dundu ko gis nga jamono bi ñu toll ni yow so dundu sa dundu so dé yow yaay perte kenn du perte vie ta vie yamé dé lool la am lu ma lay conseil awma togaay ma ngi ñew ñibi yamé dé ok on va Lisa. Yaay to. Oh. Was la la outelou won. Ni fi indi revirement bi. Yo tamit déjà. Rakaba ci lan ñeu kéro fi nga nek di ma tonton. Tay tu m'appelle tu me dis ñëwal sam place. Ma ñëw nga nan nak may indi wat. Xam nga lan la. Jarul ay semblant. Wax ma lo may wax ma juk tém. Man aw ma tambu. Mo ngi ñaaw dé. Xam nga yo sama rak nga. Té gannaaw ay tamit orf day faral di wax jamm mayo suñu nekké dafa wara neex gis nga à part d'aujourd'hui je vais supporter tous tes caprices lol de mo meuna am jamm am kon jamm je man mom ni lama yalla saké koy nangou ñu meuna nekk sino ku nekk composer kenen lég nangul na la ko waawuy ma zal sa goor ba nga nekké bitim rew yo santiro ke ni fofu amna kum dan labat kum dan gennal dal wala fi actuellement ni ni comme vous communiquez beaucoup yakar mo am ci lu wara nek xamone nani li naturelul sawas den damu ni ni yow dal man nga bëgg jappé sa 24 bon pourtant même pas ben si yow war nga ma wo keur ga pour ma ñow fi juste pour que nga may poser ay questions ci sa jëkkeur bu fekke da am lo bëgg xam est ce do ko wo laaj comme duma sa 24 dé mais dama japp ni juste tu es ma petite sœur ñoo bokk bien keur amna droit am ay inquiétude ma wala pour juste des éclaircissements xam nga dañ lay xam man duma sa xarit sa xaritu jëkkeur la buma sékkel ak dara sa jëkkeur tax ma xam la kon tu peux pas te permettre de m'appeler fini dina nak may poser question man nga bëgg jappé da sa 24 sénégal dal 1 2 3 da ngay xol nit ki mu neex la rek nga yeb ko sa yebu bop rek après nga ne ki
kanam mom peut-être joxna ma kanam mu fenkat te xam nga la la bëgg man nak yow sékku ñu tok fi ni dina dañuy tongal te Zal man Zal la nek ak xarit lool bu ko bu sa faté te que ça soit la première et la dernière fois que tu m'appelles pour me parler de tout ça xef ko xap ñaar mën ci yow ci way ki ñakul kessa yow mako def na mako res mo Écoute, Zeyna, c'est ma confirmation là, Jess. Tu l'as dit en temps de carreau. Pas sous des affaires restaurant, Géo, instant des balles, c'est parce que mon nom est fait. Tu as vu ce qui s'est passé l'autre jour? Tu as vu que la situation est née. Tu as vu que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as en plus, je veux que s'il te plaît, pour que tu m'en appelle, message, les bep liens que nous avons, nous avons fait. Je peux pas. Là, je peux pas. Pour voir le degré, c'est ce que je peux. Et pourquoi? Zeyna, ce que tu dois savoir, c'est que tu oublies ton cœur, tu peux faire comme Franck Lai. Non, mais là, tu m'aimes. Hey, papa, il faut que je t'aime. Hein, papa? Il y a une preuve que tu dois savoir que tu dois savoir que je t'aime. Papa, tu te prends pour qui? Je ne veux pas que tu m'aimes pas. Mais papa, je ne t'aime pas. Je ne veux pas que tu m'aimes. De toute façon, calme-toi. Je suis désolé. Mais de toute façon, je n'ai pas le même temps de dégoûter. Parce que... Tu sais ce qu'il y a au Sénégal. Ce qu'on a fait aujourd'hui, c'est qu'on a fait un choc. Après, on avance. Dans tout ce cas-là, je vais te réfléchir. D'ici demain, après demain, une semaine, je vais te dire. On est d'accord. Ça va. À tout.